sëriñ bi ñoo ngi lay siyaar bu baax a baax penc mi li ñu fa dajale benn bu ci nekk jar na daje na ci dundal ak bokk innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum bent ci ay rafet ak dundal bokk diine gi moo nu dajale ak bokk deret te lu ci ne jaroon na kenn ku ne ci noonu sol dalli weñ di dox ba mu xar ngir fekke ko kon pénc mu yàgg ci barke la yàgg a xeeñtu lu baax ak di ko wut boo ne Cheikh Massamba Mbacke itam ak njabootam teew fi tey ñi fi teew ñëpp benn bopp lañ ndax maami Serigne Khadim nii te sëñ Modou Fadi Xari jarbaatub sëñ Aliou Fall Mbawar looloo waraloon sëñ Aliou joxoon ko soxna suñu say Fall di doomi sëñ Modou Fat Silla Fall mu Cheikh bi mu am fa soxna njaxat ak ay magam kon sotti ceeg def ci rek sàmbaat di jëmm joo xam ne jëkk ak feeñam ci la ay mbiram yëkkati ko ak ay xar baaxam ndax ku ne xam ne way juróomu góor bàyyiwu ko fi bi muy làqu fekk na Seex Masamba ganeegul ak li jëkk a feeñ ci loolu mooy biñ tolloo ci war a leeral gannaawam te ganeegul àddina xamuñu kii ñëw góor la am jigéen sëriñ bi def na leen nañ dem ca baraboog Cheikh Mor Anta Sëriñ ma laaj ko lan mooy doxinam ci gan gii war a feeñ te feeñagul ndax na ne suta miraas te bàyyi ko xamuñu bu ganee góor lay doon wala jigéen bi mu ñëwee ba jub barab ba ne leen yéen may ma àgg ca moom ñu xaar ko mu àgg déeyoo moom la ñu déeyoo ba mu dellu see daf ne leen nañ fi bàyyi cëru góor ndax suñu way jur nee ne gan gi ñëw góor lay doon nañ ko tuddee Massamba Anta Ceeb kon loolu rek moom itam doyoon na ab cër muy loo xam ne mooy suñu jéego yi ñëwee ci penc mi mooy liñ fiy dundal si mu mel ne waxtu wi jot na nuy sant bu baax di gërëm nga xam ne suñu yitte ak suñuy jéego yëpp tuddul di sëriñ bi wax rek ak itam teewe fi ak bokk teewe fi nag bokk di gën a dëgër pas di bokk diine ak bokk Sëriñ Tuubaa wasalaamaaleykum wa rahmatullah